أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات، وصلوات الله وتسليماته على أسرف خلقه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. bokki jullit yi ñuy déglu gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di nuyu lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne mooy shahru ramadan al mubaraka. di ndokkeel mboolem koo xam ne jullit nga foo mën a nekk ci àdduna bi, ndax weer la woo xam ne weer wu yeey ñu ndokkeelan ci la, ndax dafa bokkoon kat ci lislaam bu nit amee xéewal nga ndokkeel ko. comme que nag xéewal gi ñun ñëpp ñoo ko bokk, kenn ku nekk na ndokkeel moroomam. kon ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ci ziyaara, di leen ñaanal yàlla tey sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal yàlla fu ngeen mën a ne. mu mel ni suñu waxtaanu tey insha allahu rabbi dañ koy tàmbalee rek ci waxtaanee koor, te comme niñ ko daan defee ci at yi weesu, toujours damay wax ne weeru koor du ne rek koor lañ ci war a waxtaanee rek ba weer wi jeex, waaye xañ na kay bu ñuy tàmbali mën nañu waxtaanee dara ci koor, nit ki mën koo yóbbuloo, man koo nekkee ci koor gi, xam la ka ca war mu di ca ne. waaye comme que koor dafa ñëw nekk benn période boo xam ne dafa ñëw pour defar doomu aadama, kon war nañu dem ci thème yu bari yoo xam ne mujtama bi daf ko soxla. mujtama bi tey soxla nañu waxtaanee xam-xam ngir ndaw ñi. mujtama bi tey soxla nañuy waxtaanee jikko, soxla na ñu waxtaanee yar ak teggin, soxla na ñu waxtaanee liggéey, soxla na ñu waxtaanee sëy ak néegu sëy la ca aju, ndax bari na sëy yoo xam ne tey ci lislaam boo ko doon càmbar da ngay xam ne dara nekkatu fa. ndax bari na ci góor ñoo xam ne xeeb nañ ab baat rek ndekete baat booba tas na sëy. yooyu yépp lislaam daf koy soxla, waaye jamono soxla na tey ñuy waxtaanee diine ci boppam. jullee nga ca biir, azaka nga ca biir, aj makka nga ca biir, waaye muamalaat bi dox suñ diggante te mooy jëflante ga, jënd ak njaay, ak dëkkandoo, ak mbokk, yooyu yépp ay mbir la yoo xam ne dafa war a baax pour société bi baax, te yooyu yépp lislaam noppiwu ci. amul looy soxla ci sa dund lu dul ne da nga fekk lislaam wax na ca lu la doy. comme que nag weeru koor weeru yar la, weeru tazkiyatu nafs la, sellal bakkan bi, te bakkan bi bu sellee te mooy ñu xañ ko bànneexam rek, roxo gi daal di développé, te roxo gi bu développé rek da ngay daal di gis ne doomu aadama bi dafay daal di baax. te yàlla dafa waxoon ne wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha, bu leen ñëw mukk di yàq kaw suuf gannaaw boo xamee ne yéwénal naa ko ba mu baax ma wàcce leen fii. kon suñu tomb tey mi ngi aju ci weeru koor, ndax ay la yéwén ci lañu nekk.
woor nag buñ ko waxee ci lislaam dafay mel ni nit ki koy dégg te mel ni man ci gàttu alliwa dafay yaakaar ne rek woor bi lislaam ñëwee rek la am fekk xeet yi ñi jiitu woon doon nañ woor waaye xaj na niñ daan wooree ak ñu ni ñuy wooree moo utee ñun yàlla daf koo farataal ci ñun yemut ci farataal ga yaa ngi dégg mu wutal ñu niñ koy defee heure bii la ñuy tàmbali heure bii la ñuy pare waaye wutal ñu weer xeetu yonent alayhi salaatu wasalaam rek ñoo am loolu ñoom rek ñoo am weer yeneen xeet yi ñuy jiitu yépp daanañ woor waaye kenn ku nekk ak na nga daan wooree xaj na ñii ñetti fan lañ doon woor xaj na ñii dafa am bés bu ñuy woor wante weeru koor yàlla moo ko faratal ci xeetu yonent bi gannaaw bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaayee na makka dem madinatul munawwara ca ñaareelu at ba kon ñaareelu at ci gàddaay gi ci la yàlla faratal weeru koor borom bi subhanahu wa taala di wax ci suratul baqara ya ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun foofu nag bil ayhati la bil kayfiya mooy li ma la wax léegi xaj na ñoo bokk melowa waaye bokkuñ niñ koy defee kama kutiba ala allazina min qablikum yàlla waraloon na ko ca ña leen jiitu woon moo tax mu waral ko ci yéen comme ni mu ko waralee woon ci ñoom bil ayhati bu fajar jotee daal dootuñ lekk dootuñ naan bàyyi mbooleem loo xam ne ay tere la wala ay bànneexu biir wala bànneexam pëy demit loola moom ñoo ko bokk bu timis jotee ñu daal di dagg waaye nag kayfiye bi moom nañ koy defee ñun rekk la ko yàlla jox te mooy yàlla faratal ko ci ñun mu nekk weer nga xam ne dañ naan weer wii la ñuy woor benn fan ba ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala fanweeri fan la ca war yépp ak la ca nekk yépp di xéewal gu mag goo xam ne yàlla moo ko jagleel xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon loolu ci ngay xamee ne weeru koor farata la goo xam ne yàlla moo ko faratal ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam nga bañ a bokk ci ñi nga xam ne rek su na weeru koor ñëw na ñu jàpp ne benn modd la modd mooy loo xam ne xew na rek nit ñaa ngi koy def rek naa ko def te ñu ci bëri ci jeunesse bi booy xool noonu lañ koy defee maanaam dafa mel ni weeru koor benn événement la boo xam ne nit ñi niñ ko jëlee ak ni ko yàlla jëlee ñi ci bëri du demeewul noonu ndax bëri waat na kuy woor li nga tax di woor mooy su ma wóorut ñu ne da ngaa ñàkk jom bëri waat na kuy woor li nga tax di woor mooy sama morom yaa ngi woor naa woor am na sax koo xam ne ndogalu neex dong moo tax muy woor am na koo xam ne bëgg ñu ne ko jàmbaar nga moo tax am na koo xam ne dafa gis événement bi nit ñaa ngi sol jàllaa bi nit ñaa ngi dem ci jàkke yi wallaay ndeysaan maa ngi koy wax benn waay sànq rek ma ne ko xoolal ci fajar ak tusubaar ji jàkk ji dafa mel ni salaatul juma waaye deel xool bu fukki fan yi jàll kon nga xam ne nit ñi niñ jëlee koor ak li tax koor ñëw bokkul ndax li lay won ne ñu ci bëri modd lañ ko def mooy bu ñuy door a départ rigueur bi ñuy am jàllaa bi dootu taxaw jàllaa bi yëpp la ñuy jënd si jaade yëpp ñu jënd ko ku daawul tee kurus dem jëndi kurus bu dee ak dencoon na ko mu dem génn ko di tocc benn fan ñaari fan gën gaa bëri fukki fan mu delloo lépp fam nekkoon dellu ci lam nekkoon déggoo weeru koor kon yow mi nga xam ne da nga fas yéene woor ala fokk nga génne yooyu ci sa xol bi nga xam ne weeru koor du lu ñuy toppandoo
du loo xam ne nit ñaa ngi koy def naa ko def, du loo xam ne événement la dafa laaj sol lu rafet may dem di jënd jàllaabi bu rafet àndandoo nit ñi dem naa fi la topp xumbaay bi déedéet. waaye da nga yéene taabudan, yéene jaamu yàlla subhanahu wa taala, fas yéene jëfe farata ji nga xam ne yàlla moo ko teg ci sa kaw. ndax lislaam dafa am ay ponk yu ko téye, ponk yooyu téye ko benn mënu cee rot ya ca des di wér. damay julli rek waaye du ma woor, du ma joxe asaka, du ma aj màkka, sa lislaam wérut. ni ki noonu boo ci jël ci des ne moom ngay def te yi ci des doo ko def rek, su boobaa jàppal ne sa lislaam wérut. yonent bam ne assalaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad hadama diin. booba la laa fi yëbbaale mbooleem ponk yi ci des. aj képp ku ko man farata la ci yow, boo ko defu rek rotal nga ponk lislaam, bu boobaa màbb nga lislaam yépp. weeru koor farata la ci yow, ponk la ci ponk lislaam yi, boo ko manee amuloo benn ngànt defoo ko, màbb nga benn ponk ci lislaam. azaka noonu, ñaari baati seede moom jarut ñuy wax, kenn ci ñun lislaamam du wér lu du daf koo saxal ci xolam. kon nag farata bu jotee nga di ko def, da nga war a xam ne farata ngay def, nga fas ko ci sa xol, yéene jaamu yàlla subhanahu wa taala. su boobaa yooyu yépp daal dina la wàcc, dara tegewul ca kaw, waaye da nga xam ne farata la, yaa ngi jaamu yàlla subhanahu wa taala. kon yooyu nañ ci bàyyi xel. jamono dafa toll foo xam ne lépp luy nit di def bu ca góorgóorlu wut, yàqu-yàqu dana ca dugg. moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ci hadisam bële naan annaasu kulluhum fi halka illa alaalimuun wal aalimuuna kulluhum fi halka illa alaamiluun wal aamiluuna kulluhum fi halka illa almuxlisuun wal muxlisuuna ala qatarin azim. yonentu mu ne nit ñi ñëpp boo leen dajalee ñoom ñëpp alku nañ, mooy perte nañ seen jëf ya. ndax dafa bëri jëf yoo xam ne ngistal da caa dugg, dafa bëri jëf yoo xam ne wanewu da caa dugg, dafa bëri jëf yoo xam ne dégg leen ma da caa bëri, dafa bëri jëf yoo xam ne kaay leen maa ko man da caa bokk. yooyu yépp nga xam ne yaa ngi koy def ngir nit ñi, ngir ñoom ñi di ko wax wala ñi di ko apprécier rek moo tax nga di ko def, su boobaa loola du la jural lu dul perte nga. moo tax yonent alayhi salaatu wasalaam ni nit ñi ñëpp ñu ngi ci perte, ba mu des ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ. mu ne boroom xam-xam yi sax muccun, ba mu des ñi nga xam ne ñi ngi jëfee lañ xam. mu ne ñay jëfee sax muccun, daanaka perte lañ gën a jege, ba mu des ña nga xam ne ña ngay sellal. mu ne ña góorgóorlu bay sellal sax nga xam ne ñoo ci xaw a tane, jàmbaar lañ. mu ne ñooñu sax ñi ngi ci danger bu mag a mag a mag a mag, ndax à tout moment seytaane mën na dugg ci seen jëf ba sellal googu ñu jóge ci. kon lépp looy def dafa laaj taxawaay, taxawaay boo xam ne dafa laaj nga xeex ak sa bakkan, dafa laaj nga xeex ak sa bànneex, dafa laaj nga xeex ak seytaane, dafa laaj nga xeex ak àddina. ñeent yi bu fekkente ne mënuloo xeex ak ñoom ci lépp looy def, wala nga di ko wax jooja wala jëf jooja wala jaamu yàlla googa mën naa ñàkk sell. te nag wa ma umiru illa li yaabudu llah muxlisina lahu diin. yàlla moom lu sellul bëgg ko. ataa ci hadis sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi wax ci beneen hadis naan man samaa samaa allahu lahu wa man yuraa illahu lahu. képp koo xam ne li ngay wax wala li ngay def
nit ñi dégg ko rek nga ci bëgg wala nit ñi gis ko rek nga ci bëgg mu ne su fekkee lu ñuy gis la loola danga ko ci am mooy dinaa ko wane bañ gis ko waaye doo ci am pay ak yàlla su fekkente ne nit ñi gis ko rek nga ci bëgg danaa ko wane ba nit ñi gis ko waaye doo ci am pay ak yàlla ndax yow objectif bi taxoon ngay def mooy nañ ko dégg wala nañ ko gis moo tax yàlla waxoon ci alquran ne yaa ayyuha allazina amanu la tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza lu tax mu ne kallazi yunfiqu maalahu riyaa annaas kon yooyu yëpp war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax jànkuwanteeg góorgóorlu ci suñu bakkan góorgóorlu ci xew-xew yi ba nga xam ne duñ nekk lu nit ñoo xam ne dañuy ñëw rek di ñuy diri di ñuy yóbbaale waaye weeru koor weer la wu màgg woo xam ne boo xamee dayo bi di nga ko waajal waajaay boo xam ne waxtu woo ciy dugg sa xol bi lépp dina ci set wëli fi yàlla nga fas yéene jaamu yàlla ba weeru koor wi jeex bu weeru koor woowu jeexee fekk mel nga ni nga war a mel dana la bàyyi nga des di jaam ak yàlla continuer di jaamu yàlla waaye doo bokk ci ñi nga xam ne ay ramadaani yu na rek lañ bu weeru koor ñëwee daal ñu am diine waaw koo wax mu ne damaa woor wallahi ndeysaan koo wax mu ne damaa woor man damaa woor ku woor du jëw wax nga dëgg ku woor du wax lu du dëgg wax nga dëgg ku woor du carte wax nga dëgg ku woor du def nangam ak nangam yooyu yëpp wax nga dëgg waaye léegi boo wóorul nag da nga koo war a def pourtant ni nga nangoo ci koor gi ne da ngaa woor ba waroo saaga waruloo jëw waruloo def naka su dut noonu waruloo dem fu dem wut waruloo wax lu waxu wut loola bu weeru koor wi jeexee itam xamal ne dafa continuer des ànd ak yow di ñàkk a war ba tey xaj na kay yàlla danay màggal jamono danay màggal waxtu danay màggal palaas yàlla am na ay amaakin yoo xam ne amaakin almuqaddasa la ba yàlla wax ci alquran ne palaas yooyu di leen màggal dafay wane ne ragal yàlla la wa man yuazzim sa'aira allahi fa innaha min taqwa alqulub ñi dem Makka ca baytullahi alharam masjidu rasul bërëb yi tedd yooyu màggal leen dafay wane ne yow ko ragal yàlla nga waaye noonu la yàlla amee ay jamono yoo xam ne yàlla moo leen barkeel weeru koor dégg nga ca la bokk noonu la yàlla amee ay waxtu yoo xam ne yàllaa leen barkeel waxtu yu mujj ci àjjuma ci li gën a siiw donte sax dañoo wax ne waxtu wi dafa nëbbu waaye daal li gën a njortu li gën a jàpp ci njortu lu rafet mooy diggante tàkkusaan ak timis jàpp nañ ne waxtu woowu nga xam ne saatul ijaaba la fa la nekk waxtu yooyu yàlla moo ko barkeel ba mu ëpp doole yeneen waxtu yu doowul moom sulusul layli buñ demee ba guddi gi xaaj bu mujj bi jëm fajar sulusul aqir min al layli googe yooyee waxtu yi tam waxtu yàlla barkeel la walif yeneen waxtu yi dégg nga ni ki noonu bés yi yàlla mooy barkeel bés ci kaw yeneen bés yi yàlla mooy jël ay yónnant teg leen ci kaw yeneen yónnant yi yàlla mooy jël ay jaami yàlla jox leen ngëneel ci kaw yeneen jaami yàlla yi naka jekk àdduna noonu la demee yàlla yemalewul dara waaye nag du tekki ne yeneen yi amuñ dayoo lu xaraam rekk lay doon ci weeru koor ak leneen lu doxul weeru koor waaye nag xaj na def ko ci weeru koor dafay fulal bàkkaar ba ni ki noonu bàkkaar boo xam ne nit def na ko Sénégal ak bàkkaar bu mu dem ba ca Kaaba ga mu def ko fa bokkul ndax li ko waral mooy jaamu yàlla foofa dañ koy ful kon ku fa def bàkkaar dañ koy ful kon weeru koor def ci lu bon baaxut waaye itam nga xam ne lépp luñ la tere ci weeru koor su weeru koor wa jeexee du tax mu dagan te yooyu yëpp incha allahu rabbi dinañ ci ñëw nu mu gën a yaatoo kon ñu jël baatab siyaam soo jëlee asiyaamu mën na firi noppi ñàkk a wax mën na firi noppi ñàkk a wax donte dinañ koy jooyal sax ci jàpp gi nag mën na nekk da nga jàpp ñàkk lekk wala nga jàpp ñàkk naan
wala nga jàpp ci bànneex yi nga xam ne dafa aju ci yën la tere mooy al imsaak waaye itam mën na firi noppi comme ni ko yàlla di nettalee ci alquran ci qissa sayyidatuna Maryam ba mu waxee inni nazartu li rahmani sawman ay imsaakan anil kalaami mooy ne keroog bi mu waxee ne inni nazartu li rahmani sawman lim ci jublu mooy noppi bañ a wax mooy bañ a tontu wax yooyu nga xam ne doon nañ ko sànni te loolu mën nga ci jàngee lu bari yow nit ki xam nga sayyidatuna Maryam moo jur sayyiduna Isa alayhi salaam waaye bi mu ko juree dafa jaaxaloon waa dëkk ba ndax li tax mooy xamaluñ ko borom kër yàlla moo def ci moom xar baax rek mu ëmb 10 heures am doom 11 heures ci gàttal bi ko malaaka bi fekkee ca àll ba fi mu doon fóotee sax nee na ko maa ngi muslu ci yow bu fekkee yow a diw in kunta taqiyan waxambaane bu xawoon a doy waar mu ne ko man doowuma kooku yàlla moo ma yabal ci yow li habilaki ghulaman zakiya ngir mu may la doom ju sell doom ju baax mu daal di wal biir ba rek Mariama daal di ëmb daal di imbi ca saas mu jure Isa bim ko guufee indi ko ci xissa bu gaaw ndax liñ ca mën a wax bari na waaye damay faral di def man waxtu wu nekk su may wax xissa du ma jël xissa ba bam jeex mais biir xissa ba tomb bu ma ca soxla rek laay jël ndax xissa sayyidatuna Maryam ca mbiroom mooma am doom baag la ca xew yëpp boo ko bëggee wax émission bi jeex bi nga xamee ne ñëw na nag waa dëkk ba ne ko bu ñu jommal yow maa kaana abuki imra sawiya wa maa kaana ummiki baghiya ñun xamuñu sa baay muy ku bon xamuñu sa yaay muy ku bon nga xëy rek indil ñu doom ju amul baay lii nu mën a nekkee foofa nag sayyidatuna Maryam dafa tànn noppi bañ a nekk di wax ndax am na baat yoo xam ne buñ koy teg ci sa kaw nga bëgg di ko tontu da ngay tardé jël ko yow mi nekk ci jamono jii bu fekkee da nga bëgg lépp luñ la wax nga ne da nga taxaw leeral ko lépp luñ la tuumaal nga ne da nga taxaw lay ko lépp luñ la sosal nga ne da nga taxaw ne du dëgg yow doo def ci àdduna dara ndax nit ñi ñett di ci bàmmeel yi sax bawuñu leen suwaat ñu ngi leen di waxal lu baax wala ñu leen di waxal lu bon rek waaye bawuñu leen kon yow mi nga xam ne ñu ngi lay gis boo jàppee ne daañ la ba yaa gën a dof ci àdduna nit ñi duñ noppi ci yow mukk yàlla mi leen bind sax noppiwuñ ci moom ñii ngi jàmbat sedd ñii di jàmbat tàngaay ñii di jàmbat taw bu bari ñii di jàmbat ñàkk taw jamono bu nekk am na ñuy kebatu ci ruq ca na yàlla doxalee lu tax mu doxalee ko moo tax yonent yàlla Muusaa bi mu waxee yàlla ne ko damaa bëgg nga musal ma ci làmmiñi nit ñi mu ne ko man mi leen bind mucc ma ci ñoom su fekkee yàlla mi bind nit ñi muccul ci ñoom yow nga bëgg a mucc ci ñoom dëgg-dëgg yaa ngi wut loo xam ne nii mooy la arab ba doon wax ne i'zar ma la yumkin nit foo mën a nekk war naa bokk ci sa programme nga bañ a boole ci sa programme loo xam ne mënut ne te loolu mënut ne moo tax buñ demee ba àdduna toll tey fi nga xam ne wax rek a xew jumtukaay yi wax yi bari lool te li ñuy wax li ci bari ay sos la jumtukaay yi wax yomb lool nga xam ne dañuy jàllale wax rek muy dem da nga gis koo xam ne information ba muy joxe dara wóoru ko ci xaj na ci vocal rek la ko dégg wala mu liir ko ci statut wala mu gis ko ci TikTok wala mu liir ko ci YouTube wala mu gis ko ci yaa ngi dégg nit koo xam ne daf koo woo téléphone wala mu vocal ko ne ko diw nii man dégg naa ñu wax nangam boo demee foog naa yaakaar naa am na ñu ne te doo wax ña ko wax ñu mu nee nañ ñan la nee nañ du masdar bu wér nee nañ xam-xam na nguwu ko am na ñu ne xam-xam na nguwu ko nit da ngay wax loo xam ne loo xam la lu leer la in jaakum fasiqun bi nabayin fatabayyanu an tusbihu qawman bi jahala
fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. yàlla nee na buñ leen waxatee ci nit dara bu wax ja ñëw rek nga exploité ko gëm ko jàpp ko ba war koo mën a def jeexital ci sa xol, wala nga di ko jëfee wala nga di ko waxee, lu dul nga jël temps ba vérifier. ndax bëri na xarit gu yàqu ñàkk jël temps ca lañ la wax ci moom rek a tax. bëri na ñaar ñu doon ànd ci sëy daa leen tàqale du dara lu dul faux information. ku jigéen ki xaarut ba xam ndax li ñu wax dëgg la, ku góor ki xaarut ba xam ndax li ñu wax dëgg la, mais day ñëw rek exploité ko ci kawam. ak dëkkandoo yàqu na ndax loolu, ak mbokk yàqu na ndax loolu. wax ju wérut yàq na lu ne ci àdduna, te ba léegi nit ñi ñu ngi continuer di wax. waaye boo bëggee noppalu jëlal ñetti qaayida yi nga mokkal ko di ko doxee ci sa àdduna, te mooy laa najaata min annaas. mooy benn qaayida bi, il faut nga gëm loolu. munoo fexe ba mucc ci nit ñi. daañu la waxal loo waxut, daañu la waxal loo defut, daañu la dëkkal foo dëkkut, danañ la tuumaal, danañ teg ci sa kaw loo xam ne weñ wu ci dal dee, dara nga ci mënut. laa najaata min annaas, laa najaata min annaas. ñaareel bi mooy laa raxata fi dunya, noflaay amul ci àdduna. moo tax ki gën a sonn ci àdduna mooy ki pare wut a sonn. ki pare ci ku pare àddunaam yépp mu am ci noflaay, kooku moo sonal boppam. ndax yàlla indi wuñu ci àdduna pour noflaay. àdduna kër ak kërti la, kër ak coono la, kër ak dañ-dañi la, kër ak góorgóorlu la ba kay dee. boo texee dugal jànn noppalu. yàlla nañu ko yàlla defal. kon laa raxata fi dunya wala firaara min al mawt. ñetteel bi mooy nga xam ne dee mënoo koo daw. il faut nga xam loolu. ñett yi teg ko ci sa kanam, mënoo mucc ci nit ñi, doo noppalu ci àdduna, doo raw dee. ñett yi boo ko mokkalee nga teg ko ci sa kanam di ko doxee, lii nit ñi di wax du la sax intéressé lool. ndax li la war a intéressé rek mooy yow ni nga mel, yow nga xam ko sa digganteeg sa boroom. bu ne da ngaa bon, yow boo duggee sa néeg ba tëju rek xamal ne ku baax nga. yow yaay atte sa bopp, mais bul attewoo ci nit ñi liñ lay waxal. ndax nit ñi lu bari liñ ñuy wax dara leerut leen ci. moo tax sayyidatuna Maryam biñ ko waxalee rek moom mu ne inni nazartu li rahmani sawman, man daal mébét naa, jaayante naa ci sama boroom ne damay noppi du ma leen tontu. lu ngeen wax baax na. bañ ko sonalee ba sonal ko nag mu daal di joxañ xale bi na leen laaj leen ko. ñu ne ko kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyan. bu ñu fontoo xale bu jiddu tëdd ci verso ay laytaayam tooy xepp mën a ko dara nga ne nañ ko laaj. yàlla nag boobu la ko ndam ma setal, ndax ba muñee wax ju bon jañuy teg ca kawam ak tuuma ya, mu muñ ngir yàlla bañ leen a tontu. yàlla setal ko wax Isa mu tontu leen. inni abdullahi atani alkitab ila axiril aya. kon man nga cee jàngee ne wax ju bëri boo ko bëggee tontu yow ci sa bopp yaay tardé. kon ba tey nga jàngee ci itam ne koor dafa ànd ak noppi. suñu waxee noppi gi nag du question da ngay noppi rek bañ a wax, waaye mooy nga noppi ci lépp loo xam ne lu bon la, lu yàq ab diggante, luy tas ak mbokk, lu yàq ak dëkkandoo, lu yàq ñaar ñuy sëy, lu yàq ñaar ñuy ànd. yaa ngi dégg ak jëw ak wax naka sudut noonu, yooyu yëpp bu boobaa nanga ko bàyyi. waaye su fekkente ne da nga ne da ngaa woor te yooyu yëpp yaa ngi ci xëy ba ngoon jot ci rambaaj ak jaxaseeg wax lu la wóorut ci nga nekk, su boobaa da ngay dugg ca la woykat ba woyoon ne assawmu ani razaili waajibu ma nafu juuika wa lisaanu taaliqu. kon soo jëlee luxatan rek siyaam mën na firi imsaakan anil kalaam. waaye nag siyaam bu fekkente ne ci shariatul islaamiya la mooy al imsaaku anil muftiraati min tuluuci lfajari ila gurubi samsi ma niya. kon wax naa la assiyaamu luxatan, dama lay leeralal lan mooy assiyaamu sharciyan. assiyaamu al imsaaku mooy nga jàpp, mooy nga terewu, mooy nga bàyyi anil muftiraati ci lépp loo xam ne mën naa dagg sa koor min tuluuil fajari fajar ga xare
ila ghurubi samsi jëm ba fa jant ba di sowee lii lépp nag nga def ko fekk yéene woon nga ko. muftiraat yooya lekk ak naan ak yaa ngi dégg ak ya ca aju yépp benn bu ci nekk danañ ca ñëw ca kanam insha allahu rabbi ci suñ waxtaan yi nekk ci suñ kanam. waaye daal bu fajar xasee jot ba bay jant bi di so lépp loo xam ne dafay dagg koor loola danga caa war a jàpp mooy danga koo war a bàyyi. doo ko def bu fekkee lu ñuy def la, doo ko xool su fekkee lu ñuy xool la, doo fa dem bu fekkee fu ñuy dem la, doo ko wax su fekkee lu ñuy wax la. demit mboolem loo xam ne daal dafay yàqu koor yow war nga góorgóorlu ba bàyyi ko ci laale moom yaa ngi dégg de taxawaay bu mat sëkk nga ci war a am. koor moomu nag buñ la xasee wax na la lii lañuy wooree te mooy nga terewu ci lekk, terewu ci naan, terewu ci bànneex ya ca aju yépp, nga xam ne koor googu nag yàlla daf koo gunge ay ngëneel. ndax itam nit lépp lu mu nekk war na fexe ba xam lim nekk dayo bi mu am lan la. moo tax bokk na ci ngëneeli koor, ndax ngëneel ya dañoo bëri. xam naa boo ko bëggoon a waxtaanee dana jël ay émission, ndax benn ngëneel boo ci jël rek doy na émission. xam nga tey soo jëloon ngëneeli koor nga ñëw ne alquran ci weeru koor la wàcc doy na ngëneel. guddig laylatul qadr gi nga xam ne yàlla moo yaxal ci alquran ne moo gën junniy weer ci weeru koor la wàcc doy na ay ngëneel. ñaar yooyu rek boo taxawoon settantal ko xool la ca nekk ci ay njëriñ mënuloo koo jeexal. kon nga xam ne weeru koor weeru yàlla barkeel la. dañoo jëlee ci abi hurayra anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal kullu amalin ibnu aadama lahu ila siyam fa innahu lii wa ana ajziya bi. mu ne bépp jëf boo xam ne doomu aadama jëf na ko maanaam ñeel na ko moom doomu aadama, bu defee rek ma fay, bu deful ma atte ko ci sama yërmande. boo demee ci téere bu ñuy wax Xunya, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani hadis ji leeral na ca leeral ju am solo yoo xam ne lu nit ñi war a xam la. ndax entre parenthèse rek dafa bokk ci njëriñi hadis ji nga xam ne doy na yaakaar pour kuy woor nga góorgóorlu ci koor gi. maanaa ya nga xam ne mën nga ko caa dégg boroom xam-xam yi dañ caa wax lii ma lay wax. dafa am ñaar fukk yoo xam ne wala sax ëpp na ko tuuti yoo xam ne dafay màbbu jëfi doomu aadama. xam ne bu ci doomu aadama def rek lim defoon yépp màbbu na, amatul dara, maanaam kontam bidd na. waaye nag dafa am yuñ ca setti yoo xam ne du ca bokk. salaatu ala nabi bu ko yàlla xasee nangu dara mënu koo yàq te yàlla du ko fay kenn, yow la koy fay. ndax li waral loolu mooy yowmal qiyaam nit dina ñëw ak julli, ñëw ak aj, ñëw ak asaka, ñëw ak jaamu yàlla yu bari. yàlla na ko yaa saaga woon diw, yaa jëwoon diw, yaa xasoon diw, yaa waxoon diw nangam, yaa ko defoon nekk su dul noonu. ñu jël say xasanaat fay leen ko. su xasanaat yi jeexee nga dese leen ay xaq, ñu jël seeni sayyaat di la ko jox. ñu ne bu boobaa nag julli goo julli woon ci yonent bi du ca bokk. weeru koor woo weeroon yàlla nangu ko du ca bokk. yàlla mooy jël ci magasin yi woom fayal la. moo tax mu ne wa ana ajziya bi. koor man yàlla maa koy fayal sama bopp. mooy ne kenn du ko mën a nangu ci yow, mais man yàlla dinaa la ko fay. jeneen jëf joo jëf na te amee nit ñi àq mooma bokk. loolu nag ku nekk war na cee bàyyi xel. waaw am na ñoo xam ne seen jëf yu baax yi ñuy jëf ci àdduna ak jaamu yàlla yi dafa mel ni rek
ku dem ca teen ba jukki baag bay bëgg a dee sotti ko ci paan wala ci soo yenu ko ñëw ba ci kër gi war koo sotti ci bërigo mu dem sotti ko ci sendal fu muy amee ndox mooy ki yendoo def lu baax wala mu fanaanee julli góorgóorlu ci lépp loo xam ne nii rek lu baax la waaye làmminam wi feralu ko ci doomu aadama yi kuñ xas yaa ko xas kuñ jëw yaa ko jëw kuñ wax lu bon yow la kuñ def lu bon yow la su boobaa sa jëf yu baax yooyu yépp doo ci moom dara dañ koy mujj bii di rek ña nga xam ne ñoom ngay wax lu bon wala nga leen koy def moo tax yooyu nit ku nekk war na ci bàyyi xel moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ci hadisul qudsi hadis bi yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam nettali ko Abu Hurayra jëlee ko ci moom wax ne yàlla wax na ci hadisul qudsi ne kullu amalin ibnu aadama lahu yaay seet nag ndax da nga koy téye wala da ngay tooñ ay nit ñu jël ko jox leen ila siyam mbam des koor fa innahu lii loolu rek idaafatu tashrif la koor daal man la ñeel man yàlla maa ko téye nga déggee ci zahir ne koor yàlla rek moo ko mën a atte ndax julli yàlla wax nañu ne am na ñoo xam ne buñ koy def dañuy tayal wala duñ ko def ludut ngistal nit mën na julli guddi ak bëccëg fekk ngistal a tax ndax góorgóorlu wut ci xolam ba ngistal mën a jóge ca xol ba nit mën nay joxe asaka fekk ngistal a tax nit mën na tabe fekk ngistal a tax nit mën nay jokk mbokk fekk ngistal a tax nit mën nay jàngal Quran ju neex ca kaw fekk ngistal a tax maanaam jëf yooyu yépp bu la yàlla dimbalewut yow nit ki ngistal wala wanewu mën na caa dugg ba yàq ko waaye koor nag moom bu ko nit ki xasee def rek koor la def ndax li ko waral mooy fi nga tëju ci sa biir néeg surtout jamono ji bu doon jamono yu njëkk ya sax waaye jamono ji nga xam ne daanaka ñu bari li ñuy dundee mi ngi ci seen biir appartement yi ñii mi ngi ci seen biir néeg yi boo duggee ci biir waañ bi ubbi frigo ba mën nga caa fekk pomme mën nga caa fekk banaan mën nga caa fekk ndox mu sedd mën nga caa fekk jus biir néeg bi am nga frigo baar boo xam ne daanaka loo lekk wala nga naan ko moom jafewu ca maga ca te yow dong ci biir néeg bi mën ngaa xëy ba ngoon jot doo ko génn wala ci bëccëg gi moom dugg nga ci biir néeg bi waaye sañuloo koo laal nga di ko gis mu di la gis mais amuloo soxla ca ndox ma amuloo soxla ca jus ba amuloo soxla ca ceeb bañ ba nga xam ne denc nañ ko ca wala mu nekk sax caagreeg soow demit lu ne mën na caa nekk nga xam ne mënoon nga caa làqatu benn une minute defaru ca ba baax naan sa ndox boo génnee yor sa wantaay naan dëkk bi daa tàng koor gi daa métti te boobaa nit ku ci man dara day jàpp ne rek da ngaa wóor ndax li nga doon def gisu ko wala léegi nga xam ne mbedd yi foo jaar gis lekk foo jaar gis naan man ngaa dem foo xam ne kenn xamula fa nga dugg ci dibiteri bi wala nga dugg ci restaurant bi wala nga dugg ci bitig bi wut loo lekk wut loo naan boo ñëwee jaaxaan ci digg ëtt bi ne koor gi dafa métti lu ci nit man waaye yooyu yépp sañuloo ko ndax xam nga ne yàlla mi ngi lay gis yàlla mi ngi lay gis yàlla mi ngi ànd ak yow wa ma'akum yàlla mi ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a ne moo tax jaayante woo ak nit ñi mais yàlla nga jaayantee góorgóorlu ci koor googu su boobaa koor googu yàlla rek moo ko àtte moo tax moom rek moom moo ko mën a fay kon loolu lu mat a bàyyi xel la lu mat a bàyyi xel la mbokk yi nañ ci bàyyi xel kon yàlla ne ne koor man maa koy fay mu ne wa siyaamu junnatun koor mbir la moo xam ne dégg nga dafay dox sa digganteeg mooy yàlla subhanahu wa taala maaniun min al maasi baatab junna loolu lay firi mooy ittaqullaa rek fa ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus mu ne kenn ci yéen bu xëyee woor bu mu def alfahsh fil qawli yarfus mooy arafas mooy waxi mboo sóor
nga góorgóorlu ba bàyyi ko mu ne wala yasqab ay yaa ngi dégg de laa yasih mooy bu mu nekk di yuuxu di wax wax yoo xam ne ni amul benn njariñ wala yajhal bu mu def jëf joo xam ne nii jëfi ko dese la mooy jëf joo amul benn njariñ mu ne loolu itam na nga ko bàyyi xel mu ne fa in saatamahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni saay mu mel ni dag na ko waaw man de danaa góorgóorlu ba duma saaga danaa góorgóorlu ba duma xaste danaa góorgóorlu ba duma def na ko sudut noonu waaye ki nga xam ne dafa ñëw saaga ma nag mu ne ko wax ko damaa woor rek ndax woor tere na ma def safaan yonentu cegti ne wallazi nafsu muhammadin bi yadihi la xuluufu famu saa'im atyabu inda allahi yawma alqiyama min riixil misk yonentu ne maa ngi gëñ ci bakkanu ki nga xam ne bakkanam muhammad ci loxoom la nekk te mooy yàlla subhanahu wa taala ku woor ba ngoon jot xetam nga di xeeñ la muy xeeñ ci xet moo dàqal yàlla xet ak misk mu ne ki woor nag ba ngoon jot am na ñaari mbégte maanaam koor gi ñaari mbégte la la gunge iza aftara fariha bi fitrihi su dogee bég ci ndogu la comme ni ko sàlleen yi di defee lal gi lekk naan buñ koy def dañuy bég waaye buy dajeek boroomam subhanahu wa taala bu keroogee itam dana bég ca kooram ga ndax dana gis lam ko xadul yépp ci njëggal ak yiw ci diggante moom ak borom bi subhanahu wa taala Buxaari nettali na ci beneen hadis boo xam ne mook Abu Dawud yépp nettali nañ ko boo demee ci Buxaari da nga ko ca fekk boo demee ci Abi Dawud da nga ko ca fekk mu wax ne assiyaamu junnatun fa iza kaana ahadukum saa'iman fala yarfus wala yajhal fa in imruhun qaatalahu aw saatamahu falyaqul inni saa'imun wallazi nafsu muhammad bi yadi la xuluufu fami saa'im atyabu inda allahi min ri'il misk lu tax mu ne yatruku taamuhu wa saraabuhu wa sahwatuhu min ajli asiyaamu lii wa ana ajziya bi wal xasanatu bi asrati amsaaliha xam naa li ñu mayoon ci waxtu jeex na dinañu ñëw incha allahu rabbi ëllëg continuer yow ci hadis jooju pour li ci dolleeku ci kaw hadis diñ la njëkk a wax ndax hadis yi léeg-léeg riwaayaat yi dafay wuute ndax bi njëkk biñ la wax ak ñaareelu hadis bi ci topp am na lu hadis bi am te hadis bale amu ko te mooy yatruku taamuhu wa sharabuhu wa shahwatuhu min ajli assiyaamu lii wa ana ajziya bi wal xasanatu bi asrati amsaaliha danañu ñëw suba incha allahu rabbi départ ak yow foofu continuer ak yow ba keroog ñuy egg nag ci mboolem loo xam ne aju na ci weeru koor ca lañ war a taxaw ca taxawaay ya lañ war a def ak la nga xam ne dañ koo war a bàyyi mu mel ni loolu la ñu indi woon tey pour waxtaan ko ak yéen ñi ngi ñaan yàlla mu may ñu dégg ak topp ñaan yàlla defal ñu sutura ñaan yàlla nangul ñu suñuy nawaafil nangul ñu suñuy ñaan nangul ñu suñuy dundule yàlla boole ñu ci ñi koy fekkee at yu bëree bëri di baalu xaq ñëpp te di leen baal in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin ba suba ci waxtu wi insha allah